Abdoulaye Cissé, expert en charge de la prévention et de la lutte contre les violences sexuelles et basées sur le genre à ENABEL, agence belge de développement. waaw direction de la famille et de la protection des groupes vulnérables xam nañ ne mi ngi bokk ci ministère de la famille et des solidarités bu ñu wax affaire violence basée sur le genre wala violence faite aux femmes ñëpp xam nañ ni ci Sénégal ministère de la famille ñoom ñoo am lit bi ñoom le état wu Sénégal dénk mbir moomu ñoom nag dafa am document boo xam ne dañu ko tëggoon ci 2017 ñu tuddee ko plan d'action national pour l'éradication des violences basées sur le genre ci document boobu nag ministère bi dafa mébétoon ci région bu ne mu am fa benn centre de prise en charge holistique ENABEL na comme programme de coopération la ñaari état yi signé ko muy état wu Sénégal ak royaume Belgique ñu ne ñun de si suñuy région d'intervention seen bëgg-bëgg bii dinañ fexe ba mandargaal ko ci loolu nag si lañ tabaxee ñetti centre benn Kaolack benn Fatick benn Kaffrine Kaffrine nag li tax ñu dellu siwaat fi tey mooy centre bi léegi ñu ubbi ko mu commencé dox mais pour mu dox acteurs yi dañoo soxla aussi ñu renforcer seen i capacité ndax comme lii lu bees la Sénégal lu ñu xamul woon la structure boo xam ne lépp loo xam ne en matière de prise en charge da nga ko fay fekk acteurs yooyu dañuy soxla aussi ñu renforcer leen te loolu dafa am gëstu boo xam ne def nañ ko fii ci Kaffrine en 2022 ci mettital yi nga xam ne day faral di dal ci jigéen ñi madame la directrice régionale day faral di ko fàttali di wax ne taux de prévalence bi à Kaffrine c'est 53%. kon day wane ni effectivement violence basée sur le genre c'est une réalité dans la zone acteurs yooyu nag dafa am loo xam ne da leen a manqué en termes de compétence mooy lan mooy surtout aspect psychosocial bi wala aspect psychologique bi loolu moom dañoo gis ne ci chaîne de prise en charge bi moo ci manqué ñu ne nag kon dinañ liggéey ak ay boromi xam-xam ay kàngam yoo xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu woowu ñu ñëw acteurs yi nga xam ne ñoo nekk Kaffrine di liggéey ci prise en charge ñu mën leen renforcer bañ am suffisamment de compétence ba tey bu victime ñëwee ci seen kanam aspect psychologique boobu nga xam ne moo manqué woon ci seeni xam-xam ñu mën leen cee dolli ba kooku bu dikkee tey lépp lu mu soxla ñu mën ko koo jox donc loolu moo waral suñu teewaay ñaari fan yi ànd si ak benn cabinet bu ñuy wax psychologie et conseil professeur Tomatine jiite ko nga xam ne kilifa la goo xam ne lu mat ñeent fukki at mi ngi koy jàngale fële si université en particulier école normale supérieure d'enseignement technique et professionnel au niveau du département de psychologue conseiller donc kooku moo fi ñëw tey doon renforcer acteurs de la chaîne de prise en charge yi nga xam ne ñoo nekk Kaffrine ci aspect bu am solo boobu nga xam ne mooy accompagnement psychosocial nan la ñuy dalalee victime bi nan lañ koy dégloo waaye boo ko dégloo aussi xam ne say compétence fii la yem nan ngay fexe ba mu mën a dem ci beneen service pour mën a am vraiment le package de service essentiel bi nga xam ne moom lay soxla. waaw centre bi dina gën a yombal seen nekkin ndax comme li ma la wax c'est la première fois ñu nar koo am Sénégal donc victime bi bu njëkk bu soxlawaan prise en charge médicale lay dem hôpital wala mu dem centre de santé wala mu dem poste de santé bu paree jógee fa dem boutique de droit bu fa jógee dem service action sociale léegi nag yooyu yëpp bu ñëwee ci biir centre ba da ko fay fekk soxlaatul muy dem fii di def vraiment li may tuddee le parcours du combattant léegi nag lépp lu mu soxla rek bu duggee centre ba da ko fay fekk loolu la ñuy wax guichet unique bu fa xasee ba dugg rek lépp lu mu soxla en terme de prise en charge da ko fay fekk soxlaatul muy dem di wër autour des services pour mën a am véritablement le package de service bi nga xam ne moom lay soxla. salaamaaleykum maa ngi tudd Mariama Seynabou Sané nekk ci ministère de la famille et des solidarités tey nag ñu ñëw fi teewal madame le ministre de la famille et des solidarités madame Maymouna Dieye mii nga xamante ne moom la ñu dénk njaboot bi ak solidarité bi waaye nag damay wax ni balaa may tàmbale da ngeen may permettre kat ñu remercier sectoriel yi nga xamante ne ñoo ñëw tey teewee 2 jours de formation yi nga xamante ne suñu partenaire stratégique ENABEL moo ko organisé sous la coordination de la direction régionale de la famille di remercier également gouverneur nga xamante ne démb moo ubbi journée bi moo ko gën a taaral ba nga xamante ne au fait ñun ñëpp jëlee nañ ci xam-xam 2 jours yi nga xamante ne am nañ ko fii grâce à l'appui de ENABEL consultant bi dafa ñëw sur thématique yoo xamante ne dafa am solo thématique yu am solo yooyu moom dafa concerner d'une part li ñuy woowee étude active waaye nag ENABEL tëbul tëb rek ak ministère bi ne damay ñëw organiser ay formation daf ko defoon sur la base d'une étude anthropologique mu wane ne que kat dafa am ay recommandations phares yi fa génnee mu wane ni que kat prise en charge psychologique dafa soxla nit ñi te que acteurs yi kat dañ ko soxla woon looloo tax nag ENABEL ak ministère bi daal di lëkkaloo kat daal di organiser ay formation bii nag su ma juumul mooy ñaar wala ñetteel formation bu ñu def ci région bi benn bi dañ ko defoon ak FDS yi mooy force de défense ak sécurité yi beneen bi kat ñu ñëwoon kat nag toujours avec la générosité de ENABEL en partenariat avec une université de la Belgique ñu ñëw fi renforcer acteurs yi
waaye ba tey loolu doyul donc toujours cette perspective d'avoir des formateurs ak des acteurs de la prise en charge beaucoup plus outillés ñu ñëwaat fi tey avec également benn cabinet de consultation cabinet psychologique ñëwaat encore tey dooleel acteurs yi loolu kat mënuñu ko li ko remercier te pour dire ce n'est pas du tey rek. Ce n'est pas la première fois parce que Enabel, au-delà d'être un partenaire du ministère de la Famille et Solidarité, partenaire gouvernement Sénégal la. Moo tax ñu ngi fay dérouler activités yu am solo c'est le moment également de les remercier et de réitérer également notre soutien par rapport à tout l'excellent travail boo xamante ne ñu ngi koy dérouler non seulement dans la zone centre mais également di jël profiter occasion bi di remercier expert Jean bi monsieur Abdoulaye Cissé nga xamante ne lépp lu ministère bi soxla rek en termes d'appui d'accompagnement Enabel day taxaw suñu wet di ko gërëm di ko sant on pense très bien que ce n'est que le début d'un commencement je pense que le responsable du projet monsieur Ernesto wax na ko xëy na on va vers la fin de ce projet mais une autre phase va être ouverte et qui va nous permettre également di gën a mën a jël problématique yi nga xam ne mu ngi leen di soxal mais xam nga li ko waral bu ñu nëbboowul rek dafa am loo xamante ne dafa nekk réalité te réalité boobu mooy les violences dafa nekk loo xamante ne dafa c'est un fait ce sont des faits réels naam du Kaffrine rek te du Sénégal rek monde bi yëpp foo dem fekk violence mi ngi fa sur la base de études yu ñu def wane nañu ne kat violence mi ngi ci dëkk bi mi ngi ci réew mi looloo tax nag ministère ak Enabel taxaw tem ne foog ñu xool ni ñuy jàppalee victimes yi ak survivantes yi looloo tax nag ñu élaborer programme yi am solo yii nga xamante ne nag xëy na balaa ngaa jàppale nit naam kat foog mu xam te phase boobu la ñu toll nii mais ñoom yemuñu foofu ci renforcer capacité yi ñu defal acteurs yi dañu taxaw tamit taxawaale construire ci benn centre pour wane ni que kat xëy na il faut pour ñu gën a mën a jàppale les victimes ak survivantes yi kat il faut que ñu def tabax structure pour gën leen mën a jël en charge te loolu it ñu ngi leen ci gërëm di leen ci sant di ci gërëmaale en premier lieu Enabel la coopération belge comme ni ma ko waxee sànq nga xam ne partenaire privilégié gouvernement du Sénégal ndax liggéeyul ci fànn bii rek waaye nag di remercier également leur monsieur Cissé nga xamante ne mooy expert genre bi nga xamante ne mi ngi def liggéey bi mucc ay di jàppale également le gouvernement du Sénégal à travers la direction de la famille ci liggéey bu rafet bii nii merci beaucoup.